mbokk yeeg xarit auditeurs yi salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu ci seen émission xalaas di suñu journal des faits divers ànd ndoog Mamadou Mouhamed Ndiaye salaamaaleykum. waaleykum salaam Boubacar maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay ziar ci àjjuma ji nuyu Mamadou Ndoye Bane nuyu waa Sénégal gi yëpp ziar leen ci àjjuma ji baalu leen ak baax. di nuyu bu baax a baax Mamadou Ndoye Bane. Ndoye Bane moom Sénégal. Ndoye Bane moom Pire Soño Xóor. Ndoye Bane moom Ngaabu. fa Ngaabu fa ñaambi jañoree bay poj. Ngaabu moom gerte faaw. ak sump ak Sédéem. ak Sédéem yooyu faaw. ak ay daara. ak ay daara. Sédéem a neex. dem na ba Ngaabu de. waaw gis naa ko. dem naa ba Ngaabu. nee na ma photo bi. oui. taxaw ci panneau Ngaabu. waaw di photo maa ngi Ngaaboo ngi. oui Ngaabu gi man moom damay wëndeelu rek. jaajëf maa ngi leen di ziar di leen bëggee bu baax a baax a baax di ziar auditeurs yëpp ak fu ñu mënti ne ci réew mi surtout ñi ci sous région bi ñu ngi leen di bëgg bu baax waaye Côte d'Ivoire ak Nigéria ak Cameroun Talla Seck sa xarit ba. waaw Talla Seck ñu ngi koy nu ma tuddeeti sax. waaye Talla ñu ngi koy ziar nu ma tuddeeti sax. waxal tur mu tudde fu ko tudde Talla mu tur moo jox Talla maa ngi koy wër taay naa dem kawetu sax kar ko Talla ci yow laa de mu ne lan tata xaw ma lan. Talla waxu la dara. wax rek dimbali ma. Talla waxu la dara. li ngay def nii rétention information. non dimbali gars yi rek. non xam nga baat dafay bëri tudd na fi mot. waaw baan tudd na fi leneen baan tudd na fi leneen. ok loolu tuddee nañ ko fi mais garaawul kii Talla suñu waay la. non gis nga soo demee Pire. soo nee rijaal. am na ñoo xam ne dinañ xam ne man ngay wax. soo nee Baye Pël. Baye Pël. sunu papa Baye Pël. waaw am na lu ma defoon. ba tax ñu may tuddee Baye Pël. waaw soo nee Maay. mooy jamono yi may. xënkee ak di def toppandoo may ko def waaw. ak di break tur yi bari nañ de. way ndeysaan moo tax bi ñu la tuddee fii du ñu jaaxal. ay kap yi. léegi dolli ci Galaye Star. Galaye Star kay yow. yow mii xam nga Galaye Star. non demal ci internet bi nga xool Galaye Star moog baan benn lañ. dama rek. naa ko xool léegi incha allah di gërëm bu baax a baax Motorola di suñu partenaire di nga xam ni moom la ñu def Amérique ak àdduna yëpp téléphone de l'année. nga xam ni ñi koy jaay fii mooy Fall. télécommunication am na ci téléphone yi yoo xam ne dañoo am date de péremption ba Motorola bokku ci. non Motorola amul date de péremption. yoo xam ne dégg naa lu muy gën di dem di gën di yàqu. waaw mais xam nga nit ñi dañuy defar société de consommation. dañ lay defaral loo xam ne da nga koy yore 3 mois mu yàqu. defaral la loo xam ne da nga ko yore 6 mois mu yàqu. am na ci liggéey bi. ba suñu yos yi bokk. non suñu yos yi moom man de defe naa septembre octobre novembre décembre janvier. fait 5 mois maa ngi nii moto Z la yor. tey day gën di bees day gën di bees gis nga nu mu mel. waaw baana ngi nii moto Z la yor. waaw di ci doose. waaw donc mu ngi noonu daa amul date de péremption. waaye am na téléphone yu am date de péremption. ok gis naa ko. waaw date de péremption parce que dañuy bëgg mu yàqu nga jëndaat beneen. waaw comme lampe yi rek xam nga léeg-léeg nga taal sa lampe ba mu yàgg. fekk mu buurle wala mu kii. ma ngoog parce que àpp baa jeex. ma ngoog. dañoo bëgg nga jëndiwaat. ñi fiy jaay Motorola Fall télécommunication nekk marché Alizé rue de Tann. Baye Tamsir Fall di ko gërëm. Kër Aram informatique Touba Sandaga. Touba Com nekk rue Valmy. Bas Thioub nekk Ziguinchor établissement Al Mouridia Télécom gare routière ba téléphone am di 77 574 49 18. Bass multimédia store mi ngi nekk Ponty Kandier frère. di gërëm bu baax a baax kooku di Mbay Thiaw. moom it mi ngi yëngu ci Motorola bi bu baax nekk foofu ca Ponty. di gërëm bu baax Jili CSB. KMC. Badou Sakho. waaw toj na foire ba ñibbi defe naa de am ñibbeegul. non ñibbeegul. Kër Nanding mais foire ba ñëpp moom la ñu wër. ni nga gars yi dañuy ñëw ne Badou Sakho laay seet gars yëpp ne la man la. pour mën laa jaay mën naa benn maire bu màgget mu naan ma baat ana toj Sénégal man ko ma nga foire ba de. Pape Lo Parcelles Assainies grand bu yaru. moo gën a yaru ci réew mi. Pape Lo Parcelles Assainies. grand Pape espace tel Rufisque. Touba Darou Salam marché Alizé Xuma et frère. waaw way biram Xuma. xaritu non Dias xaritu Aliou Dias. moo ki nekk bagage. yéen ñi bokki bagage. ñoo nekk Colobane. waaw moo nekk Colobane. Xuma et frère. vraiment di gërëm distributeur yëpp ak ci région yi. waaw Motorola gis nga G5S bu bees bi soog a génn. waaw. génn na sax moom dafa amoon G5 waaye G5S bay soog a génn. S mais S coque bu doore bu métal bu rafet boo xam ni.